wala nga ni sëñ Tuubaa ñàkk gim ñàkk moroom wala sëñ Tuubaa man gim man lu kenn mënut loolu lépp day dugg ci sa biir waxtaan wi nga xam ni moom la ñu fas yéenee tàmbalee jotaay bi nga xamante ni boo ñu duggalee foofu rek indil ñu ñàkk moroom ak sëñ Tuubaa gi ak ber gi ko yàlla ber ak ni ko yàlla wutaleeg ñëpp ak ni manee loo xam ne kenn melu ko sëriñ Cheikh kon yow la mbokki taalibe yeeg ñëpp di déglu incha allah bisimilah. jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Mamor. jërëjëf waa àddina. sëñ Tuubaa wuute gi mu wuuteeg ñëpp mu ngi tàmbalee bi yàlla di sàkk ruuyu doomu aadama yi. yàlla bi muy sàkk ruuyu doomu aadama yi ci ëzal boobu dara amagut. boobu suñu borom dafa dajale arwaaxul alamin ruu yi mbindeef yëpp boobu jëmm amagut. dëgg la. sàkk leen ba noppi di wax ak ñoom ne leen ndax duma seen borom alastu bi rabbikum. bi suñ borom waxee loolu wax nañ ne lu jiitu muy wax loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xayrul alamin moom la yàlla woo ne ko nag am naa lu ma bëgg a def lu ma bëgg a wax. woote boo xam ne su ma ci àggee su ma nee xanaa duma seen borom na nga njëkk a wax balaa yàlla ne ko na nga njëkk a wax balaa. li tax ma la koy wax nag mooy daa am ku na sa ginnaaw koo xam ne njàmbaaram ak jomam ak fitam may na ko booy yéex mu la jiitu te bu la jiitu ma jiital ko. waaw te bëggul kenn ku jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax na dëgg. sëñ Tuubaa de nag di wax ja maa ngi ko mi ngi mel ne ku ñëw ba sama nopp bi di ma dee noonu laa diggee wax ja waaye man du ma veillé la sunna sëñ Tuubaa nee na ma ne tekk bàyyi ba suñu borom ne alastu bi rabbikum ma ne tekk ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne balaa sëñ Tuubaa soog wax balaa bi sëñ bi ne balaa nag yonent bi foofu posé na question laaj na suñu borom ne ko kii ne sama ginnaaw ku mu doon kii wax balaa sama ginnaaw ku mu doon suñu borom ne ko mooy ka ma la waxoon ci Ahmadu. la ilaha illallah. nee naa la woon boo yeexee sëñ Cheikh dinaa la neexal de. njàmbaaram ak fitam boo yeex mu la te bu lay jiitu ma koy jiital. bi sëñ Tuubaa ne balaa nag ci foofu nag ci la yenn saa sam demandé sëñ Tuubaa bu lay jiitu rek ma koy jiital. te yàlla bëggul kenn ku jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu teel koo avertise waaye ci jamono boobu nag la yonent bi demandé sëñ Tuubaa nekk ki ko war a liggéeyal ci kaw suuf. foofu la sëñ Tuubaa waxee ne alal lazi talaba kawniyal xaddim lahu salaama sil bariyatil xaddim raama rasulillahi min ilahi kawni xaddimuhu wa abdillah raama rasulillahi min ilahi kawni xaddimuhu wa abdillah. dëgg la waay. yonent bi moo sàkku ci yàlla ma nekk ki koy liggéeyal foofu la ko sàkkoo nag bi mu ko sàkkoo foofu nag léegi nag yàlla sàkk ay yonenteem li ko dale ci aadama ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye yonent yi fi jaaroon yëpp maanaam ñoom bi ñu demee ba fañ mën a yam fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la tàmbalee seen terminus mooy débiti yonent bi alayhi salaatu wasalaam bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddalahu ala al wara su ixtiyaar. dëgg la waay. waaye sëñ Tuubaa bi mu dikkee nag rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne mooy ki koy liggéeyal yonent bi jàpp ci loxob sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg liggéey bi tàmbalee ci yonent yi nga xam ne ñoom la yàlla yónni woon te ñu jiitu ma wax leen man may kan ci ñoom sëñ Tuubaa tàmbali di wax ak ñoom ne leen la in jaa bil ayaati rusulun taxaddamu fanaalu bikal ayaati min si tafaduli la anta allazi u'tita xidman nubuwatan wa aadama baynal maa'i wa tiini yan jëli. dëgg la de. maa ngi leen di xamal ne yonent bii ma téye sama loxo bi ko yàlla di yónni boobu aadama muy seen maam mu ngi nekk diggante ban ak ndox. la anta allazi u'tita xidman nubuwatan wa aadama baynal maa'i wa tiini yan jëli. dëgg la waay. waaye bépp kéemtaan bu ab yonente ma sa indi mu ngi ko jëlee ci yonente bi. sëñ Tuubaa nee na yonente bi ma tàmbali di ko liggéeyal ma di ma fay. ma di ko liggéeyal ma di ma fay. ma di ko liggéeyal ma di ma fay. ba yàgg yonente bi ne ma léegi nag yow léegi li ma amoon yëpp jox naa la ko. xam nga maye mën ngaa dese waaye sëñ Tuubaa ne yonente bi dafa yulleeku ci man. dëgg la daal ne ma yow li man jeexal naa takk léegi nag kaay ma yóbbu la ci ki ma boole woon ak yow moo waral sëñ Tuubaa ne yebu sumti daax yi jumlatan xaasaxan nabi mi ne naf wax wal baxru sul jël bi wan na fi. dëgg la ku bëgg dara ci yonente bi da nga ñëw ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ci boppam liggéey bi avant yonente bi saasam di ko yóbbu ci suñu borom sax sëñ Tuubaa def ne bërit àgg ci suñu borom. dëgg la te mosuñoo xam sëñ Mustafaa ku jóg àgg ci suñu borom te jaaroo ci yonente bi dëgg la sëñ Tuubaa ko def nag. dalani yàllaahu ala llaahi bila walaay nga dëgg la. bi mu àggee nag ci la ko suñu borom def
ne ko nag jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war a dana yàllaahu ala muhammadin léegi nag bi mu àggee nag liggéey bi mu ngi ko tàmbalee ci alquran. gis nga Cheikh Moustapha alquran mooy miracle ci Yonent bi alayhi salaam mooy waxi yàlla mooy dusturul mu'minin. Sëñ Tuubaa alquran la jombalee ñëpp man ngi mën a ñëpp mu ngi ko tàmbalee ci alquran. dëgg la kitaabullahi alquran 114 saar 60 isib 120 nisif 240 roba 480 sumun 6236 aya 79000 kalima wàcc ci 23 ans diggante Makka ak Madina. ki borom Tuubaa wax nga dëgg de loo. Sëñ Tuubaa ngi tàmbalee jommal wax ne moom yàlla da koo ber yëmut ak kenn ci baatu alif lam mim bi tàmbale alquran. alif lam mim boo demee ci almufassiru dañuy wax ni alif lam mim wallahu taala alam yàlla moo xam lam ca nam dëgg la dëgg la. Sëñ Tuubaa ne leen su ngeen ma dégloo moo wax leen li yàlla na mu ci alif lam mim ñu ne ko bismillah mu ne alif gi suñu borom daa wax ne aw rëstanil kitaab alquran man la ko yàlla doon lool lam gi mooy laqantukal kitaab alquran man la ko yàlla sa mim gi mooy man la tukkal kitaab alquran man la ko yàlla moom loo dëgg la waay. te moom gi ko yàlla moom loo alquran day feeñ ci waxi Sëñ Abdulaay ji mu waxoon ne ka jóge woon Saalum bindu kaamilam naw mokkalam ak mbindam ba indil ko Sëñ Tuubaa jox ko kaamil bi Sëñ Tuubaa ne dënn kaamil ne nii ci dënnam ne ko farixan kazzabtum gi da nga koo fàttee sàdd de te da ko teg ci dënn bi rek Sëñ Abdulaay ne wallaahi bañ ko ubbee noonu la amee la wax loolu de waaw ne wallaahi bañ ko ubbee noonu la amee kon Sëñ Tuubaa moom la yàlla diggaloo alquran alquran juuji Cheikh Moustapha Sëñ Tuubaa woy na ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xeetu woyin woo xamante ni amul ci fenn parce que boo demee ci bara anil baax da wax ne wajjahtu abukar sana lil Mustafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma koy way du ma jël yëfi jàmbur di du ma àbb woyu jàmbur dama koy fental lu ko kenn mës a wax dëgg la jox ko lakkal lisaani ma al janaani wala udaani kasu araay xol bi ak làmmiñ moo ko moom waaye melu mën a ñi ko daan way fi mu jiitee ñëpp sëñ Cheikh Moustapha Sëñ Tuubaa bi mu dikkee laaj na ñi koy liggéeyal moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu ko laajee ñu xamal ko ne ko ci Anas ibnu Malik ci wax ne Sëñ Tuubaa féeti na ñëpp kaw yàlla da koo ber Anas ibnu Malik mu njëkk a nekk xaadimu rasul Sëñ Tuubaa moo ko jàngal wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xazanin azil xarani dëgg la léegi Anas moomu nag la Sëñ Tuubaa ñaan ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawasu anas dëgg la léegi nag dañ naa ci lépp loo xam ne sikk la ak taas waaye jéggi naa Anas ibnu Malik ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi bi mu ko jéggee ndax moom nanguwul kenn ku ko jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal ci jaalibatul maraaxib dafa tàmbalee ci multamisan min maliki an yanfaa biha allazi yuridu an yantafia jaala allahu bi jahil mustafa salla alayhi salaamin yustafa nazman mubarakan yaqil azaba kama allazi kabadani azaba urjuzatan abidatan ma kitabi wa rasulillahi de samaytuha jalibatal maraqib kon nag dafa ñaan suñu borom foofu mu nekk wa an afusa bil maqaril asna la bëggoon a wax dafa ñaan suñu borom nekk asna xadim mooy féete kaw ñëpp léegi bi mu laajee ne comme jiggi na Anas ibnu Malik léegi nag mu war a laaj ñi koy tagg ñu ne ko xam nañ ku ñu wax Kaabun ibnu Zuhayri ak Hassan ibnu Saabit ak ku ñu wax al Bushiri moo bind Burdul Madih Sëñ Tuubaa ne kon raditu anil baaxi wa an xayri xalq wa fi matxi jaawastu Kaaban wa Hassana dëgg la léegi nag jéggi na am naa ngërëmul yàlla waaye ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye jéggi naa Kaabun ibnu Zuhayri jéggi naa Kaabun ibnu Hassan kon nag moo taxoon mu waxoon ne léegi nag nekk naa asna xaddim mooy mboolem ku liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na sa kilifa asna xaddim Sëñ Tuubaa féete ñëw kaw ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ci ab loo xam ne ko nag yow nag léegi solution bi rek mooy ñëwal ma boole lekk ma boole woon ak yow waaw dëgg la ma noppi naa ci yow loolu moo waral waxaade li Muhammadu li samadi bi mu àggee ci yàlla Sëñ Tuubaa li tax xasida yi ñu jàng ci weeru koor xasida Sëñ Tuubaa daa gën a xam ni ñu waxee ak suñu borom suñu Maamoor wax na ko léegi yàlla dafa am lu ñu waxee ak moom gis nga ma jox la benn explication ci xasida Sindiidi gis nga lépp looy ragal nga ñaan yàlla mu suñu borom musal ci cat ragg ak feebar ak nangam ak nangam ba muy ay safaan yu bëree bëri jàngal Sindiidi rek yow mucc yëpp jëru ngay ñaan dara dëgg la léegi mas ngaa dégg ko ñaan yàlla ma yàlla musal ci faux pas tarxiis wala lekk ba fot doo ko dégg ko koy ñaan parce que xel lu ci dem wax nga dëgg yooyu nit du ko ñaan waqul latin ma junuunin mu ngi ci Sindiidi Sëñ Tuubaa ñaan na mucc ci fot ñaan na mucc ci gàcce ñaan na mucc ci tarix ñaan na mucc ci ab sedd ak tàngaay
kon sëñ bi dafa xam ni ñu waxee ak suñu borom. dëgg la léegi bi mu àggee ci suñu borom nag mu jàkkaarloog suñu borom ne ko nag léegi fa njëkk wax suñu borom ne ko nag léegi yaay rabbul waraa suñu borom ne ko waaw mooy kii moom bindeef yëpp. mu ne ko yonent bii moom mooy xayrul waraa. xayrul waraa dëgg la. mu ne ko waaw kay mu ne ko man maay xaadimu xayrul waraa. xaadimu xayrul waraa dëgg la. suñ borom dañ ne bu toogoon daa jug taxaw. ne ko luy sa yitte léegi mu ne ko irham jamial waraa. yërëmal mboon mbindeef yëpp. ci lay wax ko dëgg. te miracle boobu mu yërëm bind ndekete Sëñ Tuubaa liggéeyam yëpp mooy na suñ borom yërëm bindeef yëpp. xoolal xasida yi li mu bind ci xasida. Cheikh Moustapha. alif laam miim ba minal jinnati wa naasi. alquran jëpp 79000 moo yëpp Sëñ Tuubaa tëgg na ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. te loolu bu doon doy mu ne doyal naa. waaye nee na ëllëg bu ñu dajee ca pencum yàlla. dinaa ne ko amel naa la borom tagg yow rasulullahi lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan mustahsanin kulla amin yow ma yuxtaaru kon kaamati xatu yeddi gi day feeñ ci ber gi ko yàlla ber ñàkk gi ñàkk morom ndax bind na lu kenn bindut wax na lu kenn waxut dem na fu kenn defut mën na lu kenn mënut fi may tëjee mooy tey jii boo demoon barab yi mu jaar gamoo dem ngeen gamoo yàgg suñu Mamor amiin ak foo mën a dem ci àddina bi muy Njaaréem muy Poroxaan muy Touba booy wër bagage Sëñ Touba ci loolu rek doy na sëkk émission ngay wër bagage Sëñ Touba mën ngaa looy fekk sat la gi la daan jàppee dar bii la daan jullee kaayil bii la daan jàngee fii lañ ko daan siyaare waaye lal bii la daan dalloo doo ko gis ci bagage am lal bii la daan dalloo amul ci bagage Sëñ Touba doo ko fekk ci bagage am lal bi la daan noppaloo doo ko fekk ci bagage Sëñ Tuuba kon loolu day na sëkk ci wax ne ber gi ko yàlla ber foofu rek doy na sëkk ci émission tubaarkalla jërëjëf sëñ Cheikh Lo ci ni nga tàmbalee xam naa émission bi moom tey nar naa neex ndax Cheikh Issa dégg nga sëñ Cheikh fi mu tàmbalee fa mu tàmbalee di ñëw xam naa li mu daanelee sax fan yi rek maag sëñ Modou Kara maag sëñ Mamor loolu la ñuy def waxtaan sëñ Modou Kara moom nee na loolu moom mooy li sëñ bi ñaan moom rek la xamagoon ci lu sëñ bi ñaan te xam naa ni moom yàlla du ko def nee na nee na lim ko ni dinaa la liggéeyal ba bu ëllëgee bu ñëpp demee ñuy tàbbi àjjana lépp jeex sax danaa continuer foofa sëñ Modou Kara nee na sëñ bi daa sonn nee na lim war a def lépp def na ko ci àddina waaw nee na loolu moom yàlla dina ko ni nag